di ko sakku ci yéen tey la jeudi 17 mars 2000 semaine bi yëpp depuis pratiquement wala le 3 mars yëngalaat nañu li nga xam ne moo di le dossier Adji Raby Sarr fan yii yëpp nit ñi nekk ci di wax gannaaw 2 ou 3 direct bi ñu def ñun waa Kéwoulo ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko dugg na ci ba mu ca duggee mu mel ni cuuraay dëmm la ñu taal ñëpp képp ku bëgg exister dellu siwaat nga ci dossier bi ñu di ko waxaat comme ni ma leen ko waxee woon certainement benn tempo la bu ñu joxante benn calendrier boo xam ni c'est défini ñu wax ni bu waxtu wii jotee à telle période dañuy relancer waat le dossier eh bien Ousmane Sonko waxoon na leen semaine bële passé wala boog week-end bi nit ki dafa bëgg dossier bi mu dem jusqu'au bout kii di Adji Raby Sarr mu ni li mu bëgg mooy na ko ñëpp jàppale ba ñu àtte yëf yi sénégalais yi même bu fekkee ne dañu doyal ci coow li ñu ci bari nee nañu dañu bëgg ñu wax leen kan moo def lan ci justice tranchée justice boobu dafa mel ni moom moo décidé agir ci xibaar yi nga xam ne Kéwoulo jot na ko tey vérifier ko recouper ko mel na ni ki nga xam ne mooy Ndeye Khady Ndiaye su ma leen di fàttali mooy borom Sweet Spa Beauté mooy salon bi nga xam ne fëla Ousmane Sonko ñëw doon dafi massage Ndeye Khady Ndiaye moomu moo jot convocation ci tey luñ koy xamal mooy dafa war a wuy ji ki nga xam ne mooy doyen des juges le juge d'instruction keroog ci mardi bi ca 10 heures ma bamtu ko mardi 10 heures war na wuy ji ki nga xam ne mooy le juge d'instruction fan yi ñu génn bi ma leen doon fàttali li nga xam ne mooy kaawu Ndeye Khady dama leen a waxoon ni moom depuis face à face bi mu def ak juge bi di Mamadou Seck ba ñu jël dossier bi transféré ko ki nga xam ne mooy juge ndam si yàlla Samba Sall moom Ndeye Khady kenn mësu ko auditionné alors que nangu nañu passeport am placé ko it sous contrôle judiciaire kenn mësu ko. De l'autre côté Ousmane Sonko 10 reprises dem nañu auditionné ko gannaaw bi ñu fësalee xibaar yooyu yëg nañ ni tey ki nga xam ne mooy Ndeye Khady convoqué nañ ko dafa war a ñëw wuy si ki nga xam ne mooy juge d'instruction dans le cadre de l'affaire Adji Raby Sarr ma bamtuwaatal leen encore pour fàttali leen lan la ñuy toppee Ndeye Khady parce que kenn mënu koo toppee complicité de viol parce que heure bi nga xam ne nee nañu Adji Raby Sarr nee na Ousmane Sonko sekk na ak moom wala wéet na ak moom ci kër gi boobu Ndeye Khady nekku ca ci kër gi li ñu koy toppee nee nañu mooy proxénétisme mooy jël ay jigéen nga di leen util ay góor ñu tëdd ak ñoom maanaam cagatuloo mais comme ni ma leen ko waxee ci dossier bi wonuñ ñu benn yoon benn caga ci dossier bi amul wonuñu ni yenn ci ay jigéen ñi nga xam ne ñu ngi à la disposition de Ndeye Khady te jigéen ñooñu nangu ni ñoom ay caga lañ parce que Adji Raby Sarr moom ay version ak accusation bu fekkee ne moo indi coow li yëpp masul nekk benn yoon bu Adji Raby Sarr nangu ni liggéey boobu lay liggéey foofu ci kër Ndeye Khady wax naa leen nit l'accusation surtout de prostitution buñ ko waree étayer dañ ko war a étayer ak lu ñuy wax le corps du délit keroog bi ma leen di fàttali technique surtout yi nga xam ne enquêteurs yi moom la ñuy def wax naa leen te dama koy bamtuwaat tout le temps li ñuy wax le SMEC
la situation à l'arrivée des enquêteurs, les mesures prises par les enquêteurs, l'état des lieux naka la ñu fekkee bërëb ba ak li nga xam ne mooy le corps du délit dans le cadre d'une prostitution. Le corps du délit mooy dañu war a fekk ay jigéen yu jaayu wala ñu fekk ay yooyu ñuy jëfandiku muy ak ay capote wala yeneen yoo xam ne utiliser nañ ko ba pare loolu mooy doon le corps du délit. Dans le cadre Ndeye Khady amu ca dañu war a mën a indil ñu ay jigéen ñoo xam ne rangale nañ leen ñu ne ñii ñooy prostituées yi ci dossier bi amu ca. Lan moo des expliqué woon naa leen dama koy waxati saa yu ñu yëkkatee dossier bi ba keroog may wuyu ji sama borom wala boog ñu may tere may wax maanaam mooy ñu jëngi ma wala ñu téye ma wala ñu tëj ma bés bu ma mënalee sama bopp mën a wax Sénégal dégg ma dinaa leen wax lu ci dossier bi. Li ci dossier bi mooy am na benn partie boo xam ne dañ ko tafal yëngal monté ko de toute pièce yokk ko ci dossier Adji Raby Sarr bi ci procès verbal bi dañ dem jël benn salon bu tudd Sweet Beauté boo xam ne benn xale bu jigéen bu tudd Néné Gallé moo ko moom. Sweet Beauté mu ngi fii en face bureau yi Kéwoulo parce que mu ngi ci foire bi wetu fédération sénégalaise de football fala salon boobu nekk. xale bu jigéen boobu dafay proposer ay massage nee na dafay proposer ay xale jigéen ñu rafet di wax ay technique de massage yu muy def loolu mu di couverture ñi nga xam ne affaire prostitution la ñuy def. Seen numéro téléphone keroog waxoon naa leen ko bu ngeen xoolee ci vidéo yi nga xam ne Kéwoulo def na ko dama ko démonter seen procès verbal boobu won leen ni salon boobu jotewul dara ak Ndeye Khady Ndiaye. Numéro téléphone ya ca nekk ak numéro téléphone Ndeye Khady Ndiaye bokkuñu. Mais dañoo jël loolu jël ay photo yu obscène ay photo yu salte jëlee ko ci internet bi yokk ko pour takkal ko ki nga xam ne mooy Ndeye Khady gannaaw bi mu bañee marché bi nga xam ne moom lañ koy proposé mooy mu accuser Ousmane Sonko. loolu mooy chef d'accusation yu ñu koy toppee exercice nee nañu illégal de massage bi daf ci dugal yeneen ak yeneen ak yeneen ci loolu. Lan lay procureur ne woon bëggoon nañu placer ko sous mandat de dépôt kii di juge Mamadou Seck nekkoon 8e cabinet bañ lank ci suuf bi mu ko wooyee ma di ko fàttali tout le temps bi mu ko wooyee ci bureau am daf ko laaj noo tudd présentation Ndeye Khady wax turam tout ça mu ne ko est-ce que Ousmane Sonko siif na kii di xale bu jigéen bi mu ne ko déedéet mu ne ko ñibbil demal sa kër wax ji jeex na. Juge boobu doon xaar Ousmane Sonko la ca topp Sénégal yëpp xam nañ ko ñu kidnappé ko téye ko ca yoon la ba musul yegg alors que juge d'instruction muy supérieur officier de police judiciaire moo doon xaar Ousmane Sonko ñu jël ko dem jëbbal ko officier de police judiciaire fële ca gendarmerie bu Conk mais yóbbu ko section de recherche foofu lañ ko garder pour que enquêteur yu Conk Dakarville brigade de Dakarville man see jot. Donc dossier boobu la ñu yëngalaat ma fàttali leen ni Ndeye Khady Ndiaye mooy ki nga xam ne yëf yi ci këram la xewee mooy ki nga xam ne xaaroon nañu ci moom mu ne leen dëgg la Ousmane Sonko moo tëddee xale bi mu lànk ne la loolu du dëgg fekkeewuma ko te loolu amut sama kër ñu nekkoo léegi dañu bëgg nga nangu témoigner à charge contre Ousmane Sonko ñu jox la 40 millions. mu bañ 15 millions ba 40 millions mu bañ Ndeye Khady moomu ñu ne procureur joxe woon ordre ñu fexe ba téye ko malgré que mu ngi am doom joo xam ne prématuré la Ndeye Khady moomu la ñuy convoqué waat fële ca cabinet wu juge d'instruction. luñ ci xaar luñ ci seet puisque amu ci lenn loo xam ne bees na ci yëf yi puisque moom respecter du contrôle judiciaire. 2 exerce li nga xam ne moom moo doon liggéey ci nga xam ne ci lañ ko xamee li mu doon dundalee njabootam liggéey boobu bi ko juge d'instruction tere ba tey amul lenn lu mu jàpp mook njabootam kër gi ñu nekkoon ñu génnee leen ci kër googu mooy kër googu laa leen di wax mooy le lieu présumé de la commission des crimes foofu juge d'instruction waroon na jaar foofu pour def li nga xam ne mooy reconstitution mësuñu fa jaar puisque loolu dootul amati dans le dossier d'enquête de cette affaire-là mais dinañ ko woo ne ko mu ñëwaat lan moo ci mën a xew
lan moo ci mën a xew parce que amul un fait nouveau dans le dossier lu ci mën a xew mooy non-lieu non-lieu et non-lieu loolu rek moo ci mën a xew parce que en tout cas ça n'a été porté à la connaissance de personne que gis nañu ay xale yu jigéen ñoo xam ne dañ doon cagatuloo te Ndeye Khady moo leen doon cagatuloo gisuñu benn li ñu wax les délits du corps li ñu wax le corps du délit gisuñu ko fenn mbokk yi li mooy lu bees ci tey 21h20 moo jot ci Ndakaaru xam naa pour ñenn ñi guddi na tardif la nekk heure tardif mais loolu mooy xibaar bu bees